Ñang da man ab demam sax yaama ko yeugal lay wax ni na ñang man xamalatuma ko dara sama xare la la wante xamalatuma ko dara wante jigeene tam ku ko yor war ko mana waccal dundam na ganar tax boko yor sa keur fo dem ne ka facc na yow ku lo xol xam yow mi lekko na sa clip power ni mi signaler ni ku ko xol xam lekko wan nak gor gor lu bu baax jigeen mom buy sey de gor gor dal li la mel bu deme dekk ba day tedd ci awa boobu du yónne du woote te xam na ni nag ay nit la bàyyi ci kër gi dëgg la ndax bañ kay bañ lay maye ba mu lay yóbbul premier cadeau yóbboo la kayitu solay premier cadeau bi maa ko yóbbu te damaa wàññ lu ma teg fi kon ak lu mën di doon rek war na laa mën a gest fu mën di dem wocc sa dund ak yooyu yëpp waa neegam soom na yàlla doo fi am dara lu mi na man mii maa ngi moom ay xare lañ de waa neegam soom yàlla ma la seetaan benn yoon kër gi def ko comme kër ñangale lu la jaaxal ñëwal bu ko fekkee di nga ko yóbbu bu ko fekkul naa ko lijjanti jox la daal ay bu demee dëkk ba ca aaw ba nii lay def loolu nag du yoon ndax daa wàcc fii wàcc fële jàpp si ji neen nag yóbbu à pare na fi jaar ñun nettal ko si lii beeg dund beeg yooyu noonu mu yóbbu baale waa bu neexee yàlla góorgóorlu def dam inshallah dinañ ko dégg jàpp jigéen rek bàyyi ko pour ñoom daal jigéen daal mébal la rek doomu aadama foo man di dem rek ña nga bàyyi da nga leen a war a bàyyi luñ leen ànd bàyyi lu leen luñ leen Ramadan Ramadan lay tegge tawmal xel Yar
Ramadan.